jam na kat waaye yow jam bambala kooku da nga koy mbokk yi ñoo xam su ci ne rek ak sa yëguwaay ak sa tolluwaay noonu rek ngay doxee waaye dañuy war santal yàlla ci bu baax ci xëy na moom nag ku bëggee ko amee woon noonu mën naa di waar waaye suñu borom nag moom mu waxee rek lu gën rek lay def ndax am naa yaakaar ne dañoo ko fii yaakaar naa ne di leen war def lu nekkul nekk yaakaar naa loolu ko incha allah da ciy mën a def bu baax a baax rek suñu génn sotti ndax bisu tey jii moom bisu mbégte la ñun ñëpp nañu ko leen mbégte rek bisu mbégte nag moom nañ ci nangoo jàpp baax a baax te ci dundal sunna seen bopp sallallahu alayhi wa sallam te jóobu leen te bàkkaar yi ñu fàttali ko suñu borom nga xëy bi ñu def ak tey nga ne sant yàlla nag weesu mun na koo jàmm yàlla te teg ko ci sunna seen te sallallahu alayhi wa sallam te mooy ne ko tere yi suñ teg kàttan tontu ndigal bu baax te mooy dina ak tooy waaw ginnaaw loolu maa ngi déggal sama bopp di déggal lépp lu ci am nag nañu xam ne xëy na ay jaar-jaar la waaye ay kiraama mënu see ñàkk a fay kon sa tolluwaay ndax bu fekkoon ne ay booba wala ay fetel wala ay jaasi bu doon luy lool rek leen di lool ba ñu Sëriñ Tuubaa waxee si kon ku Sëriñ Tuubaa di samaam kon loolee waxtaane ko loo xam ne moo tax yéen gën war ko jaaxal kon ndax ci loolu dañ ci wax alhamdulilah rabbil alamin kon loolu ak sant yàlla lañ koy def la mucculu woon boo déggee ñu naan alhamdulilah ñetti ci xaaji cant muy sëñ Modou Tine ñu wax ne ko lii xaar mi nga xam ne moom la ñu war Ismaïla mi nga xam ne moom la ñu waroon a def tabis dafa ne alhamdulilah rabbil alamin ndax mucc ga mu mucc Ismaïla mi nga xam ne moo ne alhamdulilah rabbil alamin xaar ma nga xam ne moom la ñu war a wutu Ismaïla ne alhamdulilah rabbil alamin waaye malaaka Jibril ma nga xam ne moo waroon a wutale Ismaïla ak xam ne ba tere ko bu yéexoon loolee suñu borom fas kon kooku itam dañ alhamdulilah rabbil alamin war a waral ñetti xaaji cant kon cant yooyu nekk na tax yoo xam ne wàcce dañu koy def tey ci barab bi nga xam ne moom moo ko defew rek mooy ay kiraama yoo xam ne la ko sabab waxta jaaxal kenn de mbag ak ñun bokk ñun li nga xam ne moom lañ ñu nampal te joxoon ñu ci te ñu gis que suñ bët yi loolu mënuñoo jaar kon ndaxte loolu